أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa seen YouTube Kennel Ahmadou seen mbokk soxna maam Jaara Ñang moo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi suñu xalifa Sëriñ Muntaxa Basiiru di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér roof ko kàttan ba naal yi mu naal ci liggéeyal maamam mu yeggale ko te ànd ko taalibe yépp di ziyaar waa seen bi yépp rek di ziyaar tamit suñu jëwriñ Sëriñ Mor Kennel tey nag ñuy continuer ak yéen ci seen émission tomb bis bi fi ñu yemoon démb nag di ci góor ñi ginnaaw bi nga xamante ni génn nañ ci jigéen ñi ñu jëm ci góor ñi tamit ni nga xam ne noonu la ñuy nekkee ak seeni soxna ci biir kër gi bañ man fa sàkku njaboot goo xamante ni njaboot day tegu ci yoonu siraatal mustaqim dekk njabootu diine goo xam ne daal bu ñu màggee fu ñu leen jëmale rek dinañ fa mën a jëm ci kàttanu yàlla kon ñu yem foofu kon xam naa foofu la ñuy yemale tomb boobu tey nag dañuy dugg si ci événement yi nga xam ne moom lañ dëgmal donte sax nekkul ci événement yoo xamante ni ci suñu côté la doon ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jullit yi waaye mu nekk nag événement yoo xam ne dafa jëm ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkul jullit yi di feet gi naan 24 ak li nga xamante ni moom mooy 31 décembre ñu dëgmal leen nag waaye nag liñ ci bëgg a waxtaane mooy kenn ci ñenn ñi nga xamante ni ñoo nekk ci jullit yi dem di toppandoo ji ñu dul jullit ci feet googu nga xamante ni moom la ñuy feete ñoom nag ñu nekk ci li nga xamante ni ñoom nee nañ loolu mooy seen diine kon nag ñoom li ñu nekk ñoom ñu ngi ciy nekk di ci doxalee li nga xamante ni ñoom loolu la leen seen xel may ñun ñi nga xamante ni nag duñu ay jullit te am ci ñoo xamante ni ci jamono ji dañ cay wàll si di ca def loo xamante ni seen diine santu leen ko te nekkul loo xamante ni tamit lu yell la ndax ku nekk xam ne ne ñun suñu bis bi nga xamante ni moom lañ moomal suñu bopp suñu at mu bees ñu weesu ko mu jàll mu nekkoon feet goo xamante ni ñun suñu feet jàll nañ mu doonoon tamxarit ñu nekk ci atum 1441 ñu nekk ci ñun ñi nga xam ne ñun ñooy jullit yi di weer tamxarit bi nga xam ne année boobu tey bu dikkee rek suñu boroom sant nañu ci ñu bégal suñuy njaboot reggal leen ci li nga xamante ni ñu dund ko dundu mbégte rek di waajal suñu année bi nga xamante ni moom moo jëm déwén waaye bu jàllee rek ñun loolu lañ moomal suñu bopp mais feet yi nga xamante ni moom lañ dëgmal moomuñu ko kon war nañ cee maandu def ci teey bu baax a baax a baax ndax su fekkente ni jullit yi dañoo dem ba dem ci feeti chrétien yi dem di ci togg ay reer wala tamit ñu ciy bégal seeni njaboot ngir nee na dañoo bëgg a bégal seen njaboot kon yaakaar naa kon bàyyi nañ seen wàll ndax buñ dee bégal rek am nañ at moo xamante ni moom lañ war a bégal suñu njaboot waaye nag comme que tey ji jamono dem na ba changé ba nga xamante ni ñun lëkkaloo nañ tubaab yi lu ci bari sañatuñ koo bañ ci ñi nga xamante ni lëkkaloo nañoo moom ndax dëgg la sax weer bi nga xamante ni moom moo jëm si muy at mi jëm si ñu baree bari ci olof yi yaakaar naa boo doon seet ñu ci bari année biñ gën a si woon àddina ba olof bi sax xamuñu ko bu tubaab bi moom lañ gën a xam kon kuy def rek ci loolu ngay lijjanti kon tamit jaxasoo nañoo moom loolu daanaka ñun sañatuñ koo bañ waaye nag du caagi ne buñ dikkee rek ñu jàpp ne kon at mu bees la waaye nag ñu maandu si jàpp ne rek lii année bu bees la nag ñu bàyyi ci noonu rek waaye nag buñ sa nekk di ko feete wala ñu nekk di ci ànd ak ñi nga xamante ni duñu jullit ca lañ nekk ndax boo seetloo feet gi ñi nga xamante ni duñ jullit ñu ci ëpp ñoo leen may doole ndax ñoo may doole ñi nga xamante ni du jullit ñi ñoom ñoo may doole ñi nga xam ne duñuy jullit ndax dafa dem ba jëmmi jamono ñiy jullit sax ñoom ñoo ci gën a sonn ñi nga xamante ni duñ ay jullit lu nekk lañ ciy financé di ci financé lu ne bu ñëwee ñu ci jënd seen yére bu bees lu ne ñu ko ciy def di ci changé ay reer di ko changé ay reer di ci bokk ak seeni njaboot boo dikkee ci 24 bi nga xamante ni moom lañ dëgmal di suba am na ci jullit yoo xamante ni tey nga jël sa yow mi nga xamante ni yow yaay jullit nga bëgg lu neex sa doom nga ne dangay jël cadeau Noël lañ koy wax xawma nga jël ko dem di ko jox li nga xamante ni moom mooy sa doom loolu noonu loolu noonu bàkkaar bu rëy moom moo ci am ndax xale bi war nga koo tamal tey bi mu nekkee gone tey dégg feet googu xamul nu mu demee mu jënd loole si cadeau wala dara war ngaa bañ yow mi nga xam ne yow yaay kilifaam bul ko ci jëndal cadeau
soo ko defee ay yoon moom bu yàggee dina xam ne lii du cëram moom bokkut ci ñooñu waaye boo ko tamalee rek mooy waral bu beneen yoonee xelam di ca dem te xale bi foofu nga ko war a mën a tamal ba bu demee ba nekk mag dina ràññee ne lii du feetu jullit bu keroogee dina sa maandu mais waajur yi tamit kenn jiituwu leen si ndax lu ñu ci baree bari ñoo ci ànd ak seeni njaboot bu ñuy toggit ñoom ñooy joxe la nga xam ne ñooy togg ca kër ga ñu sensé seenu reer lépp ci feetu chrétien yi kon loolu du yoon ndax dañoo bàyyi suñu wàll dem fekk leen ci seenu wàll feet gi nag képp ku ci soppi reer wala nga def ci loo xamante nii rek danga cee def mbégte pour ànd ko ci ak ñoom dinga ci am dumay suñu boroom waaye li nga xamante ni moom mooy tamxarit ak yeneen feet yi nga xamante ni ñun jullit yi am nañ feet yu baree bari yu ñu war a mën a bégalee suñu njaboot moo xam tamxarit ak ay tabaski yooyu yépp nga bégal ci sa njaboot bu boobaa dinga ci am ngërëmul yàlla waaye bële lu ca waay def rek dumay suñu boroom nga ciy jële kon nekk na loo xamante ni dekkul lu yell nekkul lu jaadu ndax bari na ci ndaw ñoo xamante ni dañuy dem ba ci mooy yàlla ci guddi googu lu leen neex lañ ciy def di ci lu nekk rek lañ ciy def te loolu dinga ci jële duma yoo xamante ni ak mboolem koo xamante ni rek ànd nga ci ak moom kon loolu nañ koy moytandiku baax di seet li nga xamante ni mooy suñu cër ñu di ko doxal te bàyyi leen ak seen yëf kon xam naa émission bi ñu ngi koy yemale foofu di leen jox dig daje ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah